ñu wax ci Serigne Maye Niass mi recevoir Adji Sarr man nag taalibe Baay laa waaye instant bi jiji bëggatuma doon taalibe Baay ci àddina barki Seydina Muhammad barki Baay Niass ma yaakaar Maye Niass bi mu toogee ci xilaafa bi ay magam toog nañ li muy def nii yëfi saytaane yi muy def nii mësul am ñun ci suñu xilaafa taalibe Baay Niass mësul am ci àddina li muy def nii yëfi saytaane yi muy concurrence yi def mësul am ay magam di toog ba dee ba dem waaye moom naka jekk nii rek Maye nii rek la waroon mel xam naa ko bu baax Maye bu baax laa ko xam mais duma wax nag damay tënk rek mooy jiji maa ngi la waatal ci yàlla Maye Niass Adji Sarr dina ko jiñ viol bëccëg narum kam tu day bëgg xale bu ndaw Adji Sarr dina ko jiñ viol billahi wallahi taalaahi dina ko Adji Sarr dina ko fexee di koy woo di koy peeg xam naa Serigne Maye Niass man xam naa taw rek laa dëkk dina ko fexee dugalanteeg moom Adji Sarr dina ko jiñ viol bu amul yàlla na ma Baye Niass yàlla bu ma ramu lii dina am te xam naa Adji Sarr xam naa Maye Niass yéen fa ngeen di foogee sax Maye Niass foogee foofu Maye Niass li mu bëgg ci Adji Sarr moo ko xam te li muy def nii day rusloo ñun suñu xilaafa gi te dina Baye Niass ndax ay magam musuñ ci def ñun ay magam jaar nañ ci ba jàll Baye Niass rek lañ yaakaar yàlla yonent bi Seydina Muhammad moo tax man ba mu toogee yàlla xam ne sama àdduna yépp tukki xamoon naa ne Maye Niass yii dina ko def moom yii la mës a bëgg ndax yaayam ab pël la yii la mës a bëgg ci àddinaam lii dama ne nii la mës a mel moom am naa nag lu ma metti en tant que suñu xalifa di toog ak Adji Sarr yow suñu xalifa yow ngay woote xalifa nga xam lépp xam dëgg gis dëgg bi dëgg ci sa tànk woo xale bi mu ñëw amoo dara loo koy wax di ko ngeen di tegal ci seen dil en tant que xalifa Medina Baye Niass barke Seydina Muhammad rus naa billahi wal kitaabi Maye Niass rusloo nga ñu yow dañu mënul wax ñun taalibe Baye Niass mais rusloo nga ñu sëñ Maye mais yàlla xam nag li bettuma woon ci sëñ Maye yéen a ko xamul ndax dëkku leen kaw bi ñuy dëkk kaw la xam nañ ko man ba mu toogee la sama yaakaar tas ndax Baye Niass yaru ko ba mu toogee la sama yaakaar tas Baye Niass doom yi mu yar ña nga foofu ak suñu xalifa yi dee mais Adji Sarr dina jiiñ Maye Niass viol bëccëg ndarum kam jiji lii maa ko waate ku ma tegal kaamil ma waat te instant bi Adji Sarr na ngay nekk di waranteeg Maye Niass ci suuf xam naa Maye Niass xale la bëgg moom dafa mës a bëgg xale xamul yéen sax Maye dafa mës a bëgg xale dina nekk di waranteeg moom te Adji Sarr dina ko teg dil bu set yëpp su boobaa nag ñu am occasion summi xalifa bi ci moom plus rapidement ñu jox ko kaneen ñu summi xalifa bi ndax Maye matul xalifa xam leen Maye dil lay dox suba ba jant sow Maye Niass dil lay dox suba ba jant sow xamu leen Maye vraiment dee ngeen naan dafa demoon fële guerre ba fële mu jubóole ñoom ñëpp jubóole yéen xamu leen sax Maye mi gis dëgg nii dëgg ci sa tànk ndax alal xaalis tey ku Sonko toogoo nit noonu lay demee xamu leen Maye dara rek da ngeen teewu ko da ngeen naan MC américain mais Maye mooy américain bu mag bu garaaw bi bandi woyu mais daal jàpp leen li ma leen wax Adji Sarr danga ko jiñ viol te Adji Sarr mi ngi ci tànk Maye Niass révélation bi man rek maa ko am copine Adji Sarr kër damay waranteeg moom Adji Sarr mi ngi ci tànk suñu xalifa bi lam ko nara après man danaa la tegal audio yépp Adji Sarr mi ngi ci tànkam te loolu man loo sax laa yàqamte pour ñu summi xilaafaam ji moom Maye Niass moom lu muy bëgg jigéen